yow mi nga xam ne tàmm nga bay pataas pomme de terre wala mbayum dër boo xam ne da ngay tegle léegi-léegi di nga gis ni suuf si kattan ba mu amoon ca ba muy doon sonjaan wàññeeku na lool bu ko defee kon dangay jaaxle di nga indi fumier bu bare wante gaaw bi nga xam ne war na ko gaaw ngir mu jëriñ gàncax gi doo ko am. fii nag ñaari solution laa lay booleel la ngay boole Mixamin ak Riviter indi ko ci sol Mixamin ay acide aminé lañ ko liggéeyee donc dina amoon njëriñ gàncax gi ndax day mel ni tos bu ñor boo xam ni yekk na ci gàncax gi ferñeent yi muy soxla ngir mu mën a màgg. beneen bii di Riviter nag lépp li nga xam ne day togg tos bi ba gàncax gi mën ko jëriñoo ci loolu lay dox. kon ñaar yi soo leen boolee mën nga leen teel a indi une semaine balaa ngay jëmbat moo xam da ngay roose ba pare pompe ci kawam mbaa nga injecté ko boole ko ci goutte à goutte bi mu roose ko ci biir tool bi. solution yi nag am na mën nga ko am sunu boutique Ndar bi ak bi nekk Kaolack mbaa nga woon ci 76 835 74 86